asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bàyyi leen lu jug rek ngeen jiñ ko ndoxum siti lu jug ngeen jiñ ko ndoxum siti nit ki lépp lu ko dal rek mu ne ndoxum siti Sénégal dañoo tàmm loolu ba nit dina am cancer sax ñu def ndoxum siti bàyyi leen lu jug ngeen jiñ ko ndoxum siti yow mi nga xamante ni nag xamoo lan mooy ndoxum siti déglul ma wax la lan mooy ndoxum siti pour nga xam ndoxum siti waaye bul ñëw rek lu jóg rek nga jiñ ko ndoxum siti moo tax des fois nit di faju ndoxum siti sa fekk siti jot dalu ko li ko dal leneen moo ko faj moo ko dal mu war ko faj mais day jël ndoxum siti naan ndoxum siti di naan déglul ma wax la lan mooy ndoxum siti boo ko xamul ak ndoxum siti boo weesoo lii leneen loola dal jàppal ni leneen moo la dal waaye ndoxum siti dalu la lii nag bis boo ko gisee sa yaram xamal ni da ngaa ndoxum siti bi gën a franc bi gars yi gën a ëpp lu ñuy wax mooy xam ngeen ko mooy ay góom yi génn si yaram bi ngay woqatu di xasan loolu moom ñëpp xam nañ ndoxum siti mooy bi gën a tuuti mooy bi gën a ndaw ñëpp xam nañ loolu moom ndoxum siti la mooy di woqatu ak a xasan waaye ndoxum siti day jàpp ay wee ba wee ñuul kub bàyyil xel loolu ndoxum siti la karaw guy dagg jàppal loolu ndoxum siti la karaw képp ku sa karaw di dagg loolu ndoxum siti la jàppal loolu man maa la ko wax du dañ comme te ni say bëñ day bënn di bënn loolu ndoxum siti la jàppal maa la ko wax wala nga gis ay nopp yu am góom wala ay bakken yu am góom ci biir ni jàppal loolu ndoxum siti wala ngay sose loolu tamit ndoxum siti moo koy def wala diggante baaraamu tànk yi muy xar di weex ndoxum siti la moom la ñuy woowee pied d'athlète loolu moom tamit jàppal maa la ko su la dalee ndoxum siti la diggante tànk yi nag mooy ñi lekk jën yeeg yooyu loolu ndoxum siti la jàppal ni man ba tey maa la wax loolu ni lii ndoxum siti la diggante tànk yi nga gis muy xasaw di xeeñ di am xet di tooy di def yooyu yëpp loolu ndoxum siti la loolu moom bu la dalee jàppal ni ndoxum siti la jàppal tamit su yenn articulation yi di metti nuroo nag arthrose waaye ndoxum siti moom moo koy def lii ma la wax nag moom mooy base ndoxum siti fépp fu mu la dalee demal nga faju ci ndoxum siti nag naa la digal ñeent yi na nga ko bàyyi soo bëggee wér ci ndoxum siti na nga bàyyi ñeent yi soo ko bàyyiwul sa ndoxum siti du dañ bàyyil jën rawatina jën bu ñuul bi bàyyil nen donte dafa am protéine te baax na bàyyil gerte donte dafa am protéine te baax na bàyyil soow ndax dafa am calcium ak yëpp waaye bàyyil yooyu da nga koy bàyyi ngir nga mën a faju ndoxum siti nag am na feebar yëpp na nit ñi waaye man moom ci kàttanu borom bi fii moom bi iznillah dañ koy faj ba mu wér ci kàttanu borom bi boo ko yittewoo incha allahu ci kàttanu borom ci faj wu gaaw efficace wu amul benn problème incha allahu rabbi ñu def loolu ñu faj la jërëjëf mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen ñuy suivre